أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bari jàmm ji yaatu suñu borom defal ñu ko defal ko bépp jullit ci barkeb Serigne Saliou Khadimou Rassoul di leen wax ne yéen a ngi seen émission baaxee ngëneel saa su ne ñu leen indil ay ngëneel di leen ko baaxee fii ci seen émission baaxee ngëneel tey seen émission baaxee ngëneel ñu indil leen lu am solo saa su nekk rek ñu leen koy indilaat muy turu yàlla bu sell boobu di Yaa Latif waaye bii yoon dañ koy boo rek naafila boo xamante ne doomu aadama boo xamante ne bëgg nga say mbir ibbeeku lu ñuy wax maanaam ouverture maanaam ibbeeku ndaxte saa su nekk doomu aadama bi bëgg na ay mbiram di ibbeeku ngëneel boobu leen leen indil tey ci seen émission baaxee ngëneel ñu boole kook naafila boo xamante ne da ngay julli ñaari rakk bu nekk bu ci nekk danañ la wax lan ngay tari ci rakk bu nekk ginnaaw ba nga jàngee suratul Fatiha maanaam naafila boobu dina durer maximum boo xoolee di nga ko commencé maanaam ci guddi àjjuma nga koy commencé jëm ak moom ba guddi dimanche bi incha allahu rabbi mooy guddi altine guddi dimanche mooy guddi altine ñu bàyyi ci xel bu baax a baax guddi àjjuma mooy guddi jeudi maanaam jeudi ci guddi la ñuy wax guddi àjjuma bu dee maanaam dimanche ci guddi ji ne guddi altine maanaam kon naafila bi bés yooyu nga koy tàmbali ci kàttan suñu borom jeexal ko ci guddi altine bi muy dimanche ci guddi bi ñu boole kook turu yàlla bu sell boobu nga xamante ne ñu koy wax maanaam Yaa Latif ñu boole kook suratul lixlaas suratul fallaxi ak suratul naas tey loolu lañ leen indil ci seen émission baaxee ngëneel incha allah rabbi di leen ko baaxee saa su nekk ndaxte doomu aadama yi saa su ne soxla nañ ibbeeku ci seen mbir ndaxte alxuraan lépp foofu la lépp loo jaaxle war nga jël say mbir yëpp jébbalaat ko suñu borom moom mu fajal la sa aajo nga bañ a dem ci njabarkat nga ngir mu fajal la sa aajo déedéet yàlla mooy faj aajo doomu aadama nañ ci bàyyi xel bu baax te alxuraan mooy lépp kon képp ku jaaxle na nga dellu ci alxuraan te xam ne alxuraan dina la dimbali dina la jàppale ba lépp sotti incha allahu rabbi fi ñuy njëkkee mooy maanaam naafila boobu première partie bi lañ leen baaxee après ñu indil leen seen deuxième partie seen première partie bi daanaka naafila bi ñu ngi lay wax ne yaa ngi koy commencé ci guddi alxemes nga koy commencé jeexal ko ci guddi dimanche bi muy guddi altine dañ ci bàyyi xel léegi naafile boobu ginnaaw ba nga jullee gee saay su nekk nga koy def bu fekkee da nga bëgg suñu borom ibbi say mbir defal la tawféex say mbir yépp am tawféex bu yaatu loolu li ngay def lenn képp la même bu fekkee da nga am ay jafe-jafe sax war nga ko def ma fàttali la ko mbokku jullit bi mbokku taalibe bi même bu fekkee am nga ay jafe-jafe sax war nga ko def ndax dina la dimbali ba nga xamante ne sa jafe-jafe yooyu dina teggeeku incha allahu rabbi muy naafile bi nga lay bëgg baaxee boole kook turu yàlla Yaa Latif bi incha allahu rabbi boole kook suratul ixlaas suratul fallaxi ak suratul naas incha allahu rabbi li ci njëkk mooy saay su ne da naafile boobu na nga ko commencé ci guddi àjjuma ginnaaw ba nga jullee gée ci guddi àjjuma mooy maanaam alxames ci guddi nga koy commencé ni nga koy defee mooy maanaam ginnaaw ba nga jullee gée da ngay julli ñaari rakka naafila la rakka bu njëkk bi na nga jàng suratul fatiha ba mu jeex bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalina amin muy suratul fatiha ngay jàng ba mu jeex tàkk boo paree nga jàng alam nasrax nga jàng ko benn yoon loolu mooy premier rakka bi ñaareelu rakka bi nga xam ne yaa ngi ko war a def ci naafila bi boobu boo paree na nga jàng suratul fatiha boo paree nga jàng iza jaaha nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban nga jàng ko benn yoon naafila bi noonu nga koy defee léegi bu dee guddi àjjuma bi ci guddi bi nga ko commencé ginnaaw ba nga defee naafila bi ba pare na nga def Yaa Latif nga na nga ne Yaa Latif Yaa Latif Yaa Latif Yaa Latif Yaa Latif ba mu mot ñeenti yoon boo paree nga jàng suratul ixlaas bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad boo paree nga daal di jàng suratul fallax boo paree nga jàng suratul naas incha allahu rabbi nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy bés bu njëkk bi muy guddi àjjuma bi loolu ngay njëkk def boo fa jógee nga ñëwaat ci guddi vendredi bi ci guddi bi ñu bàyyi ci xel foofu tamit da ngay defaat ñaari rakka nga julli nga defaat ñaari rakka bu nekk da ngay jàng suratul fatiha nga jàng alam nasrax benn yoon
deuxième rakka bi nga jàngaat suratul fatiha jàngaat iza jaa nasrullahi benn yoon. boo paree foofu nag si guddi vendredi bi si guddi bi foofu yaa latif doo ko def ñeenti yoon da nga koy def 40 fois da nga naan yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif 40 fois. boo paree nga jàng suratul ixlaas benn yoon muy kul huwallahu ahad nga jàng kul a'uuzu bi rabbil falaq benn yoon nga jàng kul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon ñaan suñu borom mu ibbi la defal la jàmm jafe-jafe yi nga nekk sax suñu borom teggil la ko ndax newoon naa leen loolu mun na teggil jafe-jafe doomu aadama dañ ci bàyyi xel. bu dee ibbeeku tamit nga ñaan suñu borom ibbi la defal la jàmm ak tawfiix incha allahu rabbi. bu ñu fa jógee ba léegi rek nga ñëw si guddi samedi bi guddi samedi bi tamit da ngay jàng da ngay ñëw nga naafile ginnaaw ba nga jullee gée naafile ñu fàttali la boo jullee gée ba pare rek nga ko war a def waaw laata ngay julli safa wiitir sax nga war a def naafile nañ ci bàyyi xel bu baax bul julli safa wiitir bëgg naafile déedéet da ngay naafile ba pare nga doog julli safa wiitir nañ ci bàyyi xel. bu ko defee léegi ñu ñëw si guddi samedi bi ginnaaw ba nga jullee gée ba pare nga daal di julliwaat ñaari rakk bu njëkk bi nga jàng suratul fatiha jàng alam nasrah boo paree rakku ñaareel bi nga jàng suratul fatiha nga daal di jàngaat iza jaa nasrullahi. boo paree guddi boobu noonu fee yaa ngi defoon si guddi vendredi ba yaa ngi defoon yaa latif 40 fois waaye bi yoon si guddi samedi bi yaa latif 400 fois nga koy def incha allahu rabbi. waaw boo paree nga wax yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif ba mu mot 400 fois. boo paree nga jàng suratul ixlaas muy kul huwallahu ahad suratul falax nga jàng ko benn yoon suratul naas nga jàng ko benn yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan suñu borom mu defal la jàmm sa jafe-jafe yooyu suñu borom teggil la ko bu dee da nga bëgg suñu borom ibbi say mbir nga ñaan suñu borom mu ibbi la incha allahu rabbi. boo fa jógee nga daal di ñëw léegi jeexalee ko si guddi dimanche ba muy guddi altine ba ñu koy wax guddi dimanche muy dimanche si guddi bi boobu tamit maanaam da ngay naafila ginnaaw ba nga julli gée ba pare maanaam nga naafile waat foofu ñaari rakk bu nekk da ngay jàng suratul fatiha foofu da ngay jàngaat suratul fatiha boo paree nga jàngaat alam nasrah boo paree deuxième rakk bi nga jàngaat suratul fatiha nga daal di jàngaat iza jaa nasrullahi. waaw ginnaaw ba nga defee naafile boobu ba pare nag léegi da ngay fexe nga defaat yaa latif waaye foofu guddi dimanche bi foofu yaa latif tamit 4000 fois nga koy def. guddi samedi ba foofu yaa ngi ko defoon 400 fois léegi guddi dimanche bi yaa ngi koy def 4000 fois yaa latif yaa latif yaa latif nga def ko 4000 fois boo paree nga jàng suratul ixlaas benn yoon suratul falahi benn yoon suratul naasi benn yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga ñaan suñu borom sa jafe-jafe yooyu nga nekk suñu borom teggil la ko defal la jàmm ak tawfiix mu ca xéwal bu dee da nga bëgg suñu borom ibbi la nga ñaan suñu borom mu ibbi la incha allahu rabbi. loolu mooy première partie bi ñu leen baaxee ci seen émission baaxee nga leen léegi ñu ñëw indil leen ci kanam léegi rek seen émission deuxième partie bi ñu indil leen la ko ba léegi rek wóyal ak yéen ci turu yàlla boobu nga xamante ne muy yaa latif incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.